Xelcom transport Xelcom transport di kuréel gu taxaw temm ci askan wi di dem ak a dikk ca na mu gën a selle looloo waral wutal nañu leen ay daamaar yu mucc ayib confortable légal taaru am sécurité xew moo mën a am ak foo mën a jëm ci biir dëkk bi wala biir réew mi màggal gàmm céet wala ngénte dañ laa tudde bis ngay def délégation ana ndayale yi ana jàngkati xaside yi ñoo moom oto bi lii gën a neex fukki place mën a jël bagage da ngaa bëgg a ziyaar lenn ci jeexiti borom Touba da ngay dem Njaareem wala Poroxaan Xuru Mbàkke naawel Ceyeen Jolof fu mën a doon waaw roy du niroog piir oto yaa ngoog Xelcom transport ka koy dawal ndongal Xelcom Serigne Saliou Kanji bismillah dem jàmm dikk jàmm Xelcom transport oto bi daal jàngkat yi kuréelu xasida yi ñiy dem ak a dikk ñiy siyaare ji ak fu ñu mën a jëm ci biir dëkk bi wala biir réew mi danga cee bëgg ay leeral jokkoo ak ñun ci numéro téléphone bi 77 682 95 51 wala 76 879 60 05 Xelcom transport mooy ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Xelcom transport da ngay dem jàmm dikk jàmm te ànd ak dal salaamaaleykum mbokk yi lu bees épicerie Al Boukhatoul Moubarak ñëw na waaw boo dikkee di nga fi fekk pâtisserie épicerie charcuterie ak cosmétique ma ne lépp loo bëgg ci mbiru épicerie ñëwal épicerie Al Boukhatoul Moubarak da ngaa bëgg ay fruits ñoom pomme ñoom banana ak ñoom seen ma ne da ngaa am màggal wala nga am événement bu rëy bëgg ay boisson wala ay fruits ci njëg bu xéwalee ñëwal épicerie Al Boukhatoul Moubarak bu dee ci wàllum koor gi indi nañ bagage yu mucc ayib da ngaa bëgg tàndarma wala nga bëgg jus am nañ fi ay jus naturel ay saucisson ma ne la yii yëpp boo ko bëggee ñëwal épicerie Al Boukhatoul Moubarak waaye des na boo dikkee da nga fay fekk ay viande waaw loolu mooy ndawal wala ay jën fruits de mer wala crack ma ne la lépp loo soxla ci wàllum pâtisserie épicerie charcuterie ak cosmétique waaw ay diwu yaram yu baax si yaram ak ay parfum épicerie Al Boukhatoul Moubarak boo bëggee ñëw ci épicerie Al Boukhatoul Moubarak bu dee ci jumaay Tuubaa nga jugee ñëwal ba ñaari étage boo doxee tuuti nga xool sa ndeyjoor di nga ñu fa fekk wala nga wooñu ci numéro yi jëlal 77 555 81 00 wala 76 661 90 15 Al Boukhatoul Moubarak moo leen di ñaanal kooru jàmm. jërëjëf mbokk yi kon xam naa ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñi ñu àndaloon ci wàllu publicité yi ñi nga xam ne jël nañu ñu ngi sant bu baax a baax te leen jaajëfal kon ñu delsi ci deuxième partie bi ànd ceeg Serigne Salih mu Serigne Hamzatu mu Serigne Abdou Lahad di waxtaane tey al wasatiyya fil islam Cheikh Khadim namuzaj maanaam l'islam doon gum doon diine yi digg doomu ak ni Serigne Touba doone exemple ci fànn googu muy fànn digg doomu waaye feggoog itam Serigne Ousmane Diouf jàngkatu xasida ñu dégg ko léegi ci njàng ma am solo mu wér mi ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Salih mel na ni kon leeral nga lu yaatoo yaatu ci wàllu alwasatiya ak ni ko lislaam jàngalee ci alxuraan ak sunna waaye bu ñu delsee ci sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikhul Khadim di sunu royukaay ci lépp lu ñuy jàngale ci lislaam tam waxoon ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu wax ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu wax lu bare bari ci doon gum doon ab jullit bu leer naññ boo xam ne yàlla képp lay jaamu te du ko bokkaale ak dara sallallahu alayhi wa sallam lay liggéeyal te du ko boole keneen ba tax mu wax ne diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa da nasfun min allaahi loolu di lu leer naññ kon day mel ne ginnaaw moom lislaam mooy diineem te ci la nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donale ko diine ji mu wuutu ko fi di ko leeralal aw yoonam ginnaawam doona ko ci saar ak baatan kon day mel ne wasatiye mi ñu doon jàngale dana ci amat cër bu yaatu boo xam ne des na ko mën a jàngate ci ak dundam kon Serigne Touba naka la dundee wasatiye mii ñu doon waxtaane Serigne Salih. waaw jërëjëf Serigne Mbaye yaakaar naa loolu daanaka moo ñu taxoon a jóg sax dégg nga mooy tom bi nga xam ni
moo ëpp importance ci waxtaan wi ñu doon def tey. Seexul Xadim moom ni nga ko waxee léegi daraam dafa génnul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax boo xoolee li ma doon jàngat léegi mooy digg doomu dëgg moom moo ko def ci aqida ci jikko ci xalaat ci mboolem dafa am wenn bayt bu mu andi boo xam ni li ma wees woon lépp da ko tënk ni bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kabal daanaka loolu buñ fi yemoon day doy sëkk ndax dafa wax ni ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan daara joo xam ni al asa dana fa deñ loolu nag day jëm ci wàllu lu violence ak physique ndax mi ngi aju lor mi ngi aju ci wàllu yaram maanaam nit dara lu koy lor ci wàllu yaramam wala luy nuru loo xam ni da koy gàllankoor ci wàllu jaamu yàllam yooyu yëpp maa ngi ñaan daara joo xam ni loola dafay deñ waaw kon wal jaxlu moom day jëm ci wàllu xel waaw lépp loo xam ni day tax mantaalu doomu aadama bi wala am xelam jaxasoo ba du mën a jaamu yàlla wala du mën a xamati dara wala mu koy yóbbu ci ak réer maa ngi ñaan mu dañ kon ba tey day jëm ci wàllu spirituel nga xam ni ñaar yooyu dafa dajale yi ñu doon waxtaane léegi ñii nga xam ni dañoo jël wet gee kepp jàpp ni lii mooy diine ñii jël wet gee kepp jàpp ni lii mooy diine moom nag dafa ñëw boole ñaar yëpp te xam le ni kon da nga ciy jàngate ni mooy nit ngir mu mën a doon nit dëgg day jël yëpp maanaam day jël ruuxam ak xolam ak xelam ak yaramam delloo ko ci diine te loolu bu ma ñëwee ci digg bi dana gën a leer fu mu waxee ni wala takun mu farritan aw mufrita bal istaqim fii sunnatin wa aqsita nee na bul ëppal bul yéesal na nga sax ci sunna nag mooy digg doomu rek ba tey mbay jax da koy wax day wax ni ndaxam mépp mbir digg doom moo ca gën ke yeesal ke ëppal ku nekkuk moyam Sëñ Abdou Lahad dafa am benn waay boo xam ni da ko joxoon xasiida ak Mafatihul Bisri ni ko dee ko jàng Sëñ Abdou Lahad moo ko jox waaw ni ko dee ko jàng bi mu ko joxee waa ji dem bis bi set mu jàng ko daanaka fukki yoon gis nga Mafatihul Bisri li ci nekk ci ay salawaat ak nim tol nga xam ne daanaka daa far bàyyi julleeg lépp topp xasida ngay jàng di jàng rek dem ba mu ëpp doole ba yëf yi ëpp ko doole ba attanatu ko mu jël ak buum bënn fii takk ko ci ñëw ci sëñ bi ne ko man day Mbàkke sama bopp dama lëjal sama bakkan bi lëjal la ma bëgg la koo jox la sama bopp nga jëmee ko fa la neex sëñ bi laat xool ko ba mu yàgg mu ne ko diw maanaam nit ñi day boo leen génnee ab dof rek lañ lay wooye te mënoo fexe ba doon ci malaayika yi ne ko diw maa bëgg nga doon nit te bàyyi li ngay def kafteerub café ku la ko jox bëgg tiraanga rek a tax waaye nan loo wala kaas benn kaas rek la la ca naan loo waaw kon loolu da nga ciy jànge ni yam dal dafa baax dëgg la mooy li sëñ bi wax ni wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita kon sëñ bi day mel ni léppam da koo teg ci yoon foo laal nag da ngay jàpp ni sëñ bi fii rek la boo ñëwee ci julli boo ñëwee ci woor boo ñëwee ci xam-xam boo ñëwee ci muamala diggante nit ki ak nit ki naajul xadaa il haaji ci kanamee dana leer insha allahu taala kon yoonu murit da koo tënk ci yooyu mooy xam-xam ak jëfe ak jaamu yàlla ak teggin ñeent yooyu loolu day
fournir mboolem li ma waxoon léegi li yàlla composé doomu aadama yooyu mboolem da koy fournir bu dee adab day indi mboolem éthique morale mooy jikko yu rafet ak ni ngay jëflanteeg nit ñi ak ni ngay jëflanteeg ku dul ab jullit ak ni ngay jëflanteeg sax koo xam ne ab yéefar la bu dee xam-xam day indi jaanibu al aqli yëpp rek day indi côté yëpp moo tax mu ni wal ilmu afdalu aqi min al hamal wa ussuhu fa faasa man lahu hasal nee na xam-xam moo gën jëfe ndax balaa ngaa jëf da ngaa war a xam atte ba noppi waxoon na ci naxju wala ci tasawudu sixaar ni képp koo xam ni yaa ngi jëf te xamoo la ca yàlla atte jëf joojee dañ koy delloo te ndax yaa ngi tooñ sa bopp moo tax xam-xam ak jëfe ñoom ñaar ñoo ànd doo xam képp ndax su boobaa yàgg mbaam musa fi téere yéen a yem waaye da ngay xam ba noppi jëfe waaw bu ñëwee ci xam-xam da ngay jàpp ni xam-xam képp moo ko tax a jóg waaw bu ñëwee ci xam-xam da ngay jàpp ni moom spirituel képp la waaye bu ñëwee ci jëfe it noonu waxoon na ni sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu biñ fay nekk ci daara ji ñett yi la daan wax ni mooy tarbiya gi mooy njàng mi ak liggéey bi ak njàngum alxuraan xam-xam mu ne nag buñ demee ba benn mënu caa ñàkk njàng mi ku ko boole na yëpp waaye ku ko bàyyi na yëpp ñoom njàng mi waaw nga xam ne daana nangu nit bañ a dem tool daana nangu nit xëy tëdd waaye bañ a jàng moom mosu koo nangu daara ji ñu ne woon ci daara ji sëñ Saliou bu la neexee nga bañ a dem tool du ngeen am ba jafe-jafe waaye xëy bañ a jàng moom loolu moom ko nangul kenn toléré moom waaw ndax mooy li nga xam ne nee na ku ko bàyyi nga lépp waaye boo ko nangu lépp waaw xam-xam day lu am solo dafa am solo éducation ak enseignement gars yi xam nañ ni éducation jàng moom sa xel mi rek da lay jàngal képp waaye enseignement moom enseignement da lay jàngal maanaam da lay jàngal képp waaye bu dee éducation moom da lay waaw ñett yëpp la soxla waaw ñett yëpp la soxla waaw waaye nag sëñ Saliou nee na ñett yëpp la soxla waaye bu mënta ñàkk nañ jàng nañ jël jàng bi waaw nga xam ne moom li mu njëkk a def rek moom Cheikhul Khadim wajadtuhu qad sannafa al ahbaaru fiha dafatira laha asraaru lakinnama kutubuhum li tuuli sahida fiha julla haasal ci gis nga li ma waxoon day ñëwaat mooy fekkoon naa ay boroomi xam-xam taalif ci waaye nag nit ñi dañ cee sawarut li waral loolu mooy ëppal gi mooy dafa gudd ba ëpp waaw ndax nit dafa war a defi leneen nit war naa jàng ba noppi xëy dem liggéey xëy dem defi yeneen léegi nag mu ni gudd bi mu gudd moo tax ma ñëw fexe ba gàttal ko yamal ko nga xam ne ku ñëw da nga koy jàng rek pare ca dem defi leneen waaw loolu da caa kii li kay yakuna tuhfatan li kulli man araada xifsahu min abnaa sama nga xam ne day doon kado boo xam ne képp ku ko bëgg a mokkal rek diggante su gàtt boo ñëwee da nga koy mokkal xam maanaam da nga ciy jàngee ci biir yi waxam digg doomu waaw digg doomu gi ma doon wax léegi moom ngay jàngataat ci biir waxam yaa nga xam ne leer na mu guddee woon ak na mu yaatoo woon waaw da la koy tënkal tënkeen woo xam ne waaw da nga koy gaaw mën a mokkal jàng ko dem defi leneen waaw ba tey su ñëwee ci xam-xam ba tey li ma waxoon inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhaymin shahidu sama ngànnaay yi may yor di ci jihaate xam-xam la ak ragal yàlla fi mu ne gis nga sëñ bi mbiram li tax kenn mënu ko far mooy boo gisee ay mbiram di des ba faw mooy ay xalaatam yi mu jëmbat ci nit ñi xam nga fi mu ne Ben Laden ni ñu koy wax waaye ba léegi Ben Laden déewul ndax Ben Laden faatu na waaye bàyyi na fi téeméeri Ben Laden yoo xam ne lañ daan def ña ngi koy def waaw moo tax nit mën na maa tër rëy nit mën nga maa tër rendi waaye sama volonté moom ba abadan doo ko mën a dindi ci man mooy sama pas-pas sama gëm-gëm moom la Sëñ Tuubaa jëmbat ci xoli taalibe yi fexe ba li ñu war a gëm ñu gëm ko dara mënu ko fee jële waaw ndax boo ñëwoon di leen reyit moom mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi maanaam mooy lim jàngale ci kanam dana leer su ma ci ñëwee insha allahu taala
kon mu wax ni yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal yéen ndaw ñi bu fekkee da ngeen ragal gàcc na ngeen di jàng ba noppi doog a jëfe waaw kon foofu bu ñëwee da nga naan moom xam-xam képp la waaw bu ñëwee ci jaamu yàlla it noonu wajtahidu fi salawaatil xams takun lakum noorun ka noori sams na ngeen farlu ci jaamu yi ci julli ndax suñ borom dana leen defar leer goo xam ne mooy gën a kawe leeru jant bi wax la bi anna afdali taaati salaatuna fi awwalil awxaati waaw topp yàlla gi gën mooy julli waaye nag ci njëlbeen ak waxtu wa ba tey bu ñëwee ci woor it noonu da ngay jàpp ni moom woor képp yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xayra taaqati waaw nga xam ni lim soxla mooy berndeel ko ci jaamu yàlla ba tey bu ñëwee ci liggéey moom sëñ bi da ngay jàpp ni moom itam liggéey képp la gëm wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami nee na sàkk lu lew day mooy liggéey faratale ci képp koo xam ne ab jullit nga suñ Mor Mbay Siise daa wax ne liggéey na la gënal sa ndey gënal la sa baay gënal la sab sëriñ ndax ci ngay taral sa ndey di ci taral sa baay di ci taral sab sëriñ dal na ko yàlla gërëm masha Allah moo tax sëñ bi ni laa yanfaxul ilma wala al ibada bi aklil xaraami inda saada waaw nee na xam-xam ak jaamu yàlla dara mënu la cee jariñ bu fekkee da nga caa boole di lekk lu xaram waaw moo tax loo baax loo ragal yàlla di dundalu lawit sëñ Tuubaa da koo boole ci ay mabaadiyam waaw ci ay mabaadiyam naka noonu bu ñëwee ci wàllu yar da ngay jàpp ni loolu rek ca la wax ndax boo demee ci nahju xadaa il xaaji waxoon na ni is kullu man bi xayrihi ramat tibaax fa innahu yuxramu fawzan wantifaa waaw nee na kuy topp yàlla ba noppi bàyyi fi ay teggin doo amub yool te la ngay def doo ci am ak texe mooy échec la lay juróom teggin waaw nee na mënta ñàkk waxu fit daare ni xayru kanzi wa xayru mahtaza bihi soisi waaw nee na lépp lu nu di wut di ko denc ay teggin moo ca gën dëgg la waaw te it lépp lu nit di tedde wala mu yëkkati mu cay amee daraja wala ay garat wala ñu ko cay naw nee na ay teggin moo ca gën li annahu munawwirul janaani wa yujibul madhala dal jiraani gis nga nee na day leeral sa xol te it day waral ñëpp sopp la di la waxtaane di la bége nga xam doomu aadama ni mu bëggee daraja waaw nee na daraja ji gën a kawe la ko gën a mën a may mooy ay teggin waaw nga xam ne noonu la jaare daanaka ma tënk ko tarixatul adabi rahmatu saqir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaxalu mislika ka nafsika sawa li wàcci xaaliqin ala al arsi stawa teggin yëpp boo ko boolee ñaari bayit yi ëmb na téere bépp mooy li mu bëggoon a wax mooy da ngay yërëm ndaw waaw yërëm ndaw loolu boo ko defee koo gis rek jàppe ko ni sa doom wala nga jàppe ko ni sa rak ñëpp nag loolu bu fekkoon ñëpp def nañ noonu koo gisit nga wekk ko maanaam jox ko cër ni nga joxe sa waajur loolu bu ko àdduna bépp defoon jàmm na ñooy waaw wekk mag yërëm ndaw ba tey koo gisit nga def ko ni sa bopp dëgg la ndax nit boo ko defee ni sa bopp doo ko nax doo ko tiriyan doo ko def dara loo xam ni bëggoo ko la ko def kon yooyu da ngay jàngat ni sëñ bi tomb boo jël rek da ngay gis ni am na ci ak équilibre gu mat sëkk goo xam ni boo ko toppee rek mën na laa wan ni dëgg al wasatiya moom moo ko andi macha allah waaw jërëjëf Serigne Saleh jërëjëf ci leeral yi am na solo lool macha allah mel na ne leeral nga ne Serigne Touba wasatiya gi lislaam jàngale tam donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak batin da ko dundin woo xam ne ndax la ci jiitu mooy jàngale ko leeral nga ci laaju ci njàngale mi boo xoolee fànn gu nekk rek da ngay gis ne wasatiya la ci doon doxal tàmbalee ko ci jàngale ko nag ndax bayit bi nga njëkk a wax wala takun mufarritan aw mufrita
bal istaqim fi sunnatin wa aqsita mooy bul ëppal bul yéesal waaye yemal ci diggante bi rek kon ci ëppalut yéesalut yem ci diggante bi kooku mooy ki Sëñ Tuubaa bëgg am na li nga wax léegi ci wàllu xam-xam yi dafa am bayit boo xam ne daf cee wax ne ubashiru xayral xalqi bil xatti xidmatan bi aqdin wa fiqhin wa tasawufi lal jadal waaw mooy damay bégloo Yonent bi salaa salaam ci bind téere xam-xam téere boo xam ne ci aqida laa koy jëmale mu la ci pas-pas yi nit ki yaa ngi ci doon wax ci njëlbeen bind téere yoo xam ne it ci wàllu fiq lay jëm mooy jàngal nit ki ni muy jaamoo yàlla te teg ko ci sunna bind téere yoo xam ne ci tasawuf lay jëm mooy jàngal nit ki ni muy sellale xolam ak jikkoom ba lu muy jëf yàlla képp tax mu ne waaye yii yëpp nag bu ma koy def laal jadal du ma maanaam du ma ci werante waaw mu jaadale bi nga xam ne moom la alquran di tere du ma ko ci def te bu ñu xoolee ahlul kalaam bari nañ ay werante lool ci ni nga ko waxee léegi mu'tazila yeeg kenn ku nekk am nga foo féete waaye moom ci ahlu sunna wal jamaa nga xam ne mooy ñu tege ci digg bi nee na foofu laa nekk bu dee ci wàllu fiq itam da ngay gis ixtilaafaat yi di ciy am kii féete fee kii jàppale mu indi coow yu bare neen loolu itam néewuma ci bu dee mutasawwifoon yéen gis nga sataxaat yi ñuy def nga xam ne am na ñoo xam ne am na fu ñuy toll rek dañuy def loo xam ne nit kese ñu dootuñu ko mën a atte ba tax am na ci sax ñu rey ñoo xam ne loolaa tax ñu rey leen te ñi leen rey mën nañ cee bañ a am bàkkaar ndax ci charia lañ koy teg waaye ñoom fañ nekkoon wuti naag foofu Sëñ Tuubaa nag fi ngay gën a jàngate ak digg doomam ci moom mooy mboolem ñii ngay wax ñëpp fuñ àggoon rek àgg na fa ko raw waaye ba tey doo gis ci mbindam wala nga gis ci jëfam loo xam ne da nga naan bu fi charia nekkoon ne ko nangam wala nangam loolu mooy wane ne ku digg doomu la loolu mooy xikma alxuraan ne ba muy yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira kon xikma boobu la doon doxee te loolu nag mooy melokaanu jullit Yonent bi salaa sallam nee na woon alxikmatu dallatul mumin anna wajadaha axadaha wala anna wajadaha fa huwa axaqu biha xikma te mooy xam-xam bu am njëriñ dafa réer ab jullit mu di ko wër fu mu ko fekk na jàpp xam ne alala ma fu mu ko fekk na xam ne moo ca yeeyoo waaye boo xoolee fi mu toll nii nit ñi li ñu dund nga xam ne saa bu ñu gisee ko civilisé ñu jiñ ko keneen ne daa tubaabe buñ gisee ko fonk waxtu bu gisee ko mën a liggéey ñu ne américain la lu mel noonu nga xam ne dañuy fàtte valeurs yi l'islam am yooyu yu am solo la waaye nga wax itam ne sëriñ bi bokk na ci liy tegtale ak digg doomam mooy foo ko mas a fekk ñetti daara lay boole wax nga ko ci ni nga ko misaal ci sëñ Saalix te loolu ci sëñ Tuubaa la ko jëlee daaray alxuraan daaray xam-xam daaray tërbiya loolu day dellu ci li nga waxoon ci ne nit ki xel moo ko composé ak yaram ak ruux bu dee xel mi xam-xam ko ci xam-xam lañ koy yar bu dee yaram wi ñu yar ko ci tàggat ko ci nangoo liggéey ruux gi ñu tàggat ko ci tudd turu yàlla ba sell ba digganteem yàlla dara du fa dox su ko defee lenn du wat morom lépp day équilibre tolloo nga xam ne lii du wat lii du wat lee loolu de lu am solo nga xool xeeti ibaadaat yi lu mu ci doon bu ci Sëñ Tuubaa ñëwee nam koy jàngalee ak nam koy leerale bu dee ci aqida nga xam ne aqidatu ahlu sunna wal jamaa ni nga ko waxee boo ñëwee ci ibaadaat yi nga jël julli gis nga li mu ci wax da daan wax ne mas nañoo noddu ndax dafa bokk ci ifraat wala tafrit waxtu julli jot nga bàyyi ko fi ne ci leneen wala waxtu yu jotagul nga gaaw di julli xam yooyu yëpp du bokk ci lislaam waaye wax nañ ne buñ masaan nodd lu mu jàppoon bana ko am na boo xam ne day xel li warga nii bi mu yëkkatee baraade bi di xel rek ñu nodd mu daal di wàcc baraade bi mu daanu ci gaase mu jéggi ko daal ne bu ñu xasee nodd lu dul julli ji dagganatu te noonu la daan doxee nga xam ne luñ koy liggéey lu nekk saa bu julli jotee dañ koy bàyyi wa illaa buñ ko bàyyiwul bu ñëwee day lañ ci jotoon def lépp da koy yàq koor it gis nga ko ni nga ko waxee nga xam ne ni mu ko joxe woon wàccuwaay xasida yaa xayra dayfin gi nga tudd léegi circonstances yi mu ko doon taalife ca géej gi nga xam ne bi mu amee ñetti at ci géej gi ama xëy sachin circonstance bi méttee waaye boo xoolee lam ciy wax ci biir xasida gi day mel ne ku ne ci biir këram ne ci biiru njabootam climatiseur yi di tàkk mu ne ci condition yu neex ci lay waxee xasida gi daan digal it ñi mu yar daan leen wax ne ku mën a boole koor geeg liggéey bi na ko boole ku ko mënut na bàyyi liggéey bi ta woor wax nañ ne sax ku daawul woor daawul def loo dara kenn ku nekk da ngay bëgg sëñ bi di la liggéey loo ndax ci ngay jëlee ngërëm waaye boo wóorul moom du la def loo dara du la yónni du la laaj du def ci dara ba ci liggéey mii
xam nga dafa bokk ci ëppal ak yées li ñuy wax ëppal ni nga ko waxee wax nga juñu nga ko léegi mooy topp turu yàlla ba tax nga bàyyi liggéey ba ci sa jëmmi bopp sax duuta ci am solo misaal nga ko léegi ci sëñ Ibou Lahad ak kooku doon jàng ma faatul bisri bi moo wax ne lu jaamu daanaa xeeti tudd yàlla yi lu mu baax liggéey ci jaamu yàlla la bokk waaw laa yanfau l ilmu wala al ibada bil akli l xaram inda saada mooy nit ki maanaam la muy jaamu yàlla wala la muy jàng xam-xam du ko mën a jëriñ su fekkee ma ngay dunde lu xaraam ma ngay dunde lu léwut lay tax nag nit ki di dunde lu léwut mooy ñàkk liggéey boo du liggéey da ngay lijjanti rek di for mooy li xew léegi nga xam ne maanaam baatum dóor rek lu ne am na looloo koy waral waaye su fekkoon nag da ngaa sukkandiku sa bopp di liggéey loo am doyloo ko boo ñëwee jaamu yàlla ba noppee nekkal sa liggéey subaa léegi tegee nga ci digg bi yaa ngi dundul law yem ci la yàlla sant kon day mel ne loolu njàng dem Sëñ Tuubaa mu leer a leer la moo xam ne sëñ Sadif ñëw na ci ñu ngi jaajëfal baax di la sant bu baax a baax xam naa ñu dellusiwaat ci suñu Ousmane rek mu béggalaat mu ci xasida yi ñu doon dellusiwaat xam naa danañ ko laaj moom itam ci wàllu njàngeenu mag ñu njëkk ña ak njàngeenu léegi bi comparaison bi ci am ak it lu am solo muy lu aju ci wàllu mokkal li ñuy jàng ndax gis nañ ne sànq bañ la joxee kàddu gi rek da nga daal di yëkkati te xooloo fi li ngay jàng waaye jàngee ko ne ko borom binde loolu lu am solo la loo xam ne xëy na du ñàkk nga ñaax ci mbokki taalibe bi wala rawatina jàngkat yi. kon xëy na xam naa ñu tontu ci loolu tuuti rek. kon xanaa te yeelaat comme niñ ko baaxoo defee. waaw sànq bi ñuy waxtaan ci njëlbeenu waxtaan bi duggoon nañ ci ponk boo xam ne sax dafa xaw a laal loolu mooy nan la nit di def ba doon ab jàngkat ak itam sart yi nga xam ne moo war a dajee ci nit ki mu doog a doon ab jàngkat sart yooyu wax nga ko léegi maanaam koo xam ne baatam mënees na koo dégg daf cee bokk ndax loolu moom sëñ bee ko waxal boppam dëgg la waaye beneen bi ci desit jéem a góorgóorlu ba dégg araf da cee bokk dëgg la loolu de moom waaw xëy na xam lépp moom jafe na waaye nga góorgóorlu ba ku la déglu xam ne yow mii kat yaa ngi def itte ci li ngay def dëgg la ndax dana waral ki nga xam ne moom bokkul ci yoon wi te maanaam ci wàllu xam-xam lay dox te sëñ bi li ëpp ci li muy wax lépp ci mbindam mii la ko waxe kooko moom yow yaa koy jox message yow maanaam soo jàngee mu toog di la déglu li ngay wax moom ci lay sukkandiku maanaam bu dee lu jaar yoon la day wax alhamdulilah day sant sëñ bi nay nangam waaye bu demee neneen nit wala yaas bi la dëgg la kon yow yow ab médiateur nga boo xam ne yow yaa war di lancer message yooyu kon normalement xam gi daa war a nekk sa itte dëgg la lu mu gàtt mënoo xam li pare nga xam ci bu baax beneen bi ci des nag muy wér mas na maa am ci benn journaliste bu ma mas a laaj ni ma ci ñaari maanaam njàng mu dëggu ak maanaam njàng mu wér maanaam njàng mu dëggu ak njàng mu wér ma ne ko yow nan nga ko bëgg a déggee mu ne ma comme maanaam tey léeg-léeg nga gis koo xam ne day jàng nit ñi di fecc ma ne ko waaw mu ne ma léeg-léeg nga gis nit di jàng am concentration boo xam ne boo koy xool rek di dem. nga xam doo fa taxaw di ko déglu. waaw nga xam ne doo ko déglu da lay daaneel. ma ne ko nag kii jàng nit ñi di fecc di ko wër mën nay wax lu leer naññ loo xam ne ki ci yëngu bi intéressé mën na yëngu waaye yow mi bëgg xam-xam yow bëgg ubbeeku wala nga xam li sëñ bi wax nga diglu parole yi li ñuy wax parole di nga ko xam loolu boo xoolee ci musique bi am na ci tasaayir la rek waaye dama ciy jàngale rek parce que am na ñoo xam ne musique bu ñu koy déglu
yam àndal yooya moo tax ñu di ko déglu ñoom ngir mu di leen di échauffer mbalax beeg yooyu. waaw moo leen di waaye am na ñoo xam ne bu ñu dee déglu musique parole baa tax la muy wax ci biir musique ba moo leen di jariñ waaw loola moo répété wu ci biir diggante jàngkat bi ak li muy jàng ak xasida gi muy jàng ma ne ko nit mën naa yërëmtalu di jàng waaye waxul dëgg maanaam li muy jàng jubut leerut day yàq bari na léeg-léeg nga diglu koo xam ne njàng mi day yërëmtalu ba mën na laa jooyloo waaye bu fekkee jàng nga yow boo digloo li muy jàng xam ne moom mënut day yàq dëgg la parce que wax dëgg moom mooy wax li sëñ bi bind rek looloy dëgg dëgg la ginnaaw yaa ngi wax li sëñ bi bind wax nga noo ko mën a waxee wax nga dëgg kon fexe la xante woo fexe ba li ngay wax moom muy liñ bind te na ko sëñ bi waxoon bu ca yokk bu ca wàññi loola moom boo amee da ngay daal di wax dëgg kon nag jàng moom li nga xamante ne bii ne moo ci am solo dëgg